yéen a ngi seetaan Labyrinth TV vous regardez Labyrinth TV. nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk am na yenn natt yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon waaye sunu borom ni ba mu des koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte moom fa yëg waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jël. am na xadis boo xam ni pàkk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi wax ni koor pàkk la sarxe dafay koor pàkk buy dox sa diggante ak mooy yàlla sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon taxaw guddi dinaa fi lay dafay far ñaawteef bu nit ki defoon mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pàkkal moom dafay dox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere waaye muñ ak leer la daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg layu nit ki la dina ëllëg ci kanam suñu borom yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna ku ci am kattan goo mën a denc soxna na nga denc waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe waaye ku ci amul kàttan denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbali nit ci mu téye bànneexu bakkanam Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alquran ci bépp weeru koor waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alquran mu mel ni dañ ko koy woon mu nafaraat ko waaye at mi mu demee nag weeru woowu ko ci andil ñaari yoon kon weeru koor weeru muñ la weeru muñ la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla danañ muñ bëgg naan te duñ naan kon weeru muñ la koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet ya ñu jiitu woon kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ñun moom la ñu farataaloon ci ñoom comme ni ñu ko farataale ci noonu ibnu jarir fi suñ borom di waxee ni wa an tasuumu xayrun lakum ngeen woor moo gën ci yéen foofu suñ borom dafay nattale woon jëkk muy farataal weeru koor yi ci noonu jëkk muy doon force dafa doonoon coobare wu rek muy ku man wooral ku mënut bis bi nga war a woor nga jël aw ñam jox ko ab miskin lele ab miskin loolu mooy li jëkkoon am jëkk weeru koor di am waaye nag bi suñ borom mayee loolu it nga xam ne farataalegul ci nun ci force suñu weer wi it ni woon dafa waxoon ne waaye nag waa an tasuumu xayrun lakum mooy ku man wooral kum neexit mën ngaa jël aw ñam lele ko ay miskin waaye naka jekk nag neewoon na waaye nag koor gi moo gën ngeen woor moo gën nit ki bu wéradee ci biir weeru koor mbaa mu nekk ci ab tukki sunu borom may na ko mu bàyyi bés yi mu waroon woor ci jamono wéradi gi mbaa ci jamono tukki bi ba ci yeneen bés bu wéree yeneen jamono bu wéree mbaa mu ñibbisi ci tukki bi bàyyi ba yeneen jamono bis yi ko rëccoon ci weer wi mu fay ko ci bis yi loolu sunu borom may na ko ci ak mbaaxam ci biir maye googu nag borom xam-xam yi wóote ci ne waaw ndax kii tukki dañ koo may rek
mu bañ a woor bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono wala day force ci moom am ñoo xam ne ñoo àggale ndigal li ci ni kuy tukki wërta woor ginnaaw xas na bay tukki rek koor gi dog koor gi force la ci moom dafa war a dog ba yeneen jëmmi jamono am ñu ne déedéet dañ ko may rek ngir jàpp ndalal ko waaye bu fekkee mën naa woor bu ko neexee mën naa woor ci biir weeru koor loolu ay wute am na ci borom xam-xam comme li ma waxoon léegi ni koor muñ lay tekki ci ay béréb ñu di ko tuddee weeru muñ kon muñ googu war nañoo xam lan lay tekki dëgg-dëgg ñu xam tuuti ci ak muñ ak ñor gum ñor ci nit ki mu doog a war a mën a taxawal def li ko borom digal mu mel ni muñ kàttan la gu yàlla defal nit ki di ko def ci ruug doomu aadama muy defar ay mbiram ci biir ak ci bitti am na ku ñuy wax al Jundub ibnu Muhammad dañ koo laaj ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy nga góox lu weex xat te du feeñ ci sa kanam lu weex xat nga góox ko te du feeñ ci sa kanam muñ mooy ñu di la def lu la metti te doo wonk sa kanam sax des ko ci xam ki mën a muñ dëgg-dëgg na lay mel am na ku ñuy wax zone noonu laaj nañ ko ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy sori yi ñu lay tere ak bu dara mettee nga dal jamonoy ñàkk nga feeñal ak doylu loolu mooy muñ ñàkk lool te kenn du ko xam ci yow dara metti lool te kenn du ko xam ci yow muñ ba li ñu lay tere nga fas yéene doo ko def loolu mooy muñ am ñu ni muñ mooy dara di metti nga jàppe ko na ngay jàppe lu neex loolu nag day mel ni dafa xaw a jomb nii waaye nag am na ndax sëriñ bi ci jamono yu tukkib géej gi da daan sant dafa nekkoon ci ay métit waaye ci biir métit yooyu yépp nii waxuma la sax mu jam ci muñ ko nii waaye ak sant la ci daan boole ngir xam la cay mujj kon ndekete am na ci ak muñ am na ñoo xam ne sunu muñ àgg na ci ni ñuy muñe lu metti lu neex nañ koy jàppe rek lu naqari bu ñëwee jàppe nga lañ ci am mooy lu metti ñëw nga di ko muñ yemoo ci muñ gi ñàkk ko jàmbat waaye dañ cee boole di sant sunu borom ci def teg gim la teg loolu ab martaba la boo xam ne des na càgg kon muñ dafa doon ci xeeti jàmm yàlla yi ndax yàlla dafa digle tere lim digle mu dige ci xéewal lam tere it mu tëkkoo ca ci ay naqar waaye nekk ca ak jàmm yàlla dëgg ci ñaari tomb rek lañ koy tënk mooy bu xéewal ñëwee nga sant bu lu naqari ñëwee nga muñ ko kon suñ borom dafay xool jaam bi jamono bu ne ci diggante ñaari tomb yooyu mooy bi mu ko defalee xéewal mi ngi koy xool ba xam ndax sant na ko ca anam gam war a sant waaye bi mu ko tegee lu metti it dana ko xool ba xam ndax dana ko muñ ca anam gam ko war a muñ ndekete kon ak jaamu yàlla génnut ñaari tomb yooyu muy muñ ci jamono bi muy naqari ak sant ci jamono bi muy neex ku ñuy wax Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci attey alxuraan ak sunna jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna atte nga di ca sax te dëggal ca loolu mooy ak muñ nag day ñaari xeet am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ nit ku ne rek mënta ñàkk muñ moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séntu payub yàlla wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci du am pexe kon muñ moo tax ñu seddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiram te mooy muñ bi ab jullit di muñ dara ak sabrul li am it muy
muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ ñaari xeeti muñ yooyu moom waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf ko muñ ci coobarew nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi waaye defoo ko nga muñ xiif boobu muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñu coobarew googu mooy sabrul kiraam sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari fexe amu ca mu bàyyi ko noonu loolu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy muñ muy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goo gi nga xam ne dañ koy coobarew Abubakar ni Siddiq radiallahu anhu ci jamono bi mu wéradee ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ñu ko daan dunde ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def inni fa'aalun limaa uriidu ñu xamee ci ni kon ak muñ ko rafet la gu muñ diggante ma borom xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar Siddiq radiyallaahu anhu dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la mu ni docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def inni fa'aalun limaa uriidu Umar ibnul Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gisee ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram bopp ci aw yaram bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat daal ni muñ ku mënta muñ amut ngëm da daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm loolu Ali ibn Abi Talib dana ko wax ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab te mooy ñii muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale loolu daanañ ci nettali sabu sëriñ Abdul Ahad daan wax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajr daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow mooy julli yi juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk dana la ko fulal fay la fukk daal ni topp yàlla nag mooy nawaafil yi naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax ba li ñuy tuddi topp yàlla daal ni loolu ak payam mooy sawaabu daal dina sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tati daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy saw daal koy misaal ni mi ngi mel ni jaamu bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobarew ci xeet naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal di liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoo nit ñi di leen dimbale ci seen i bëgg-bëgg la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca suñu borom wax mooy innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf du mu doon xam nañu ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi ko xam daan fab aw këyit def ko ci poosam
léeg-léeg mu génnee ko xool kayit ba ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax ñoo ngi lay gis. Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañu doon ñaari gileem yu ñuy war du ma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñu ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degere la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degere moom am na ci nit ñu baax ñu kuñ daan wax Muhammad ibnu Sibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rekk la lee mu dem moom noonu la daan gise aw niir wu fi jaar la te lee mu dem. kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñu ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa il zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu di ci mënta ñàkk damaa ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuubaa ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëmee ko ci dërs yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu bokk yi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon weeru koor ak na mu ko fanke woon ak na mu ko jàppe woon aajawul nit ki di gëstu lu bari di ko doon ko xam ndax mën nañu ni nit moom dañuy sukkandiku ci waxam ak jëfam te lu ëpp ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi boo ko yëree da nga ci gis nu mu jàppe weeru koor ak fu mu ko teg ak nu mu ko fonke woon am na benn xasida boo xam ni mi ngi ko tënke yawma thulathaa'i fi awaa'ili ramadan njëlbeenu xasida googi mi ngi ciy wax ne yuusilu lil ajra bila misaani man junduhu basharahum misaani ji wax ne sunu borom mi nga xam ni ay soldaaram dañuy bég ci sama mbind daf mooy andil ab yool ci ludul mu di ko màndaxe mooy weeru koor dafay weeru muñ sunu borom li mu wax ci kuy muñ mooy ak payam du doon lu ñuy nattale mbaa ñu di ko peese innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin moom dëggal gu mu dëggal muñ googi ci weeru koor ak jafandu gum ci jafandu dem na ba wan ne nu moom la yàlla doon digee jëmmal na ko ci moom muy yuusilu lil ajra bila misaan muy yàlla dana ma andil sama yool ci weeru koor ci lu dul mu di ko nattal moom shahru ramadan weeru mbégte la woon ci moom di doon ci moom it weeru xéewal mu doon lu ñu war a jàng ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni koor moom ab nattu la ci ñoom ba ci bu ñu koy séentu ci séentu bu njëkk bi dañuy am xememteef mu bañ a feeñ ci séentu bu njëkk bi loolu lépp nag ci gan guy ñëw nga waroon koo yàkkawliko waroon ko woon kanam gu leer mu mel ni bu agsee ci kanam guy ñëkk ci la lay fekk loolu war nañu bàyyi xel ni du jikkoo ju ñu war a ànd ak weeru koor ñu jànge ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom weeru koor mbégte la woon ci moom weeru koor weeru xéewal la woon ci moom mi ngi taalif benn xasida
di ko gàttandoo weeru koor xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yow ngeen ji gan gi nga xam ne andil na ma mbégte ak i xéewal ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi gan ku ko masaan am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg wa sahlan jàpp ndalal naa la ak jàpp ndal wa tarxiban yaatal naa la ak yaatal benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkawli nga ko yaatal nga ko te bu dugg see xelam dana dal moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nag dale ci ni yooyu yépp nag amutub lim amutub yemukaay jamono bu ne maa ngi lay yaatal mu ne ko laasilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si abadan mukarraman bi xira taaati wa sadadi jamono bu ne it ñu fas la yéenee teral ci berndey topp yàlla berley ay ak njub muhazzaman mu ne ko yàlla boo dañit di ku ñu màggal inda rabbin la sharika lahu yàlla boo dañ di doon ku ñu màggal fa yàlla mi nga xam ne kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram wa inda ahli tuqaa doo dañit di ku ñu màggal fa ñooñ ragal yàlla ña wala ilmi ak boroom xam-xam yi war rachadi ak ñi nekk ci ak njub ne ko weer nga woo xam ni yàlla màggal na la waaye it ñi amuk ragal yàlla ñëpp màggal nañu la ñi am xam-xam ba xam dara ci say ngëneel it màggal nañu la ñi am ak njub it màggal nañu la kon loolu mi ngi ko wax ci njëlbeenu xasida goo xam ni daf ko def di ko gàttandoo weeru koor waaye ba mu demee ba weer wa di jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge tàmbale ko ci yaadal bushaaraati yow weer wii di borom mbégte yi bil aayaati wa suwari lishhad bi kaw niya abdal muhsini suwari mu ne ko yow mii di weer wii di borom mbégte yow mii weer wi nu andil ay aaya andil nu saari alquran na nga ma seereel ni jaamu yàlla laa mi nga xam ni mooy rafetal bindub nit ñi kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafanduwoon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu maa yónni ngir ma mottali ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu lii teraanga yi nit mooy diineem wa muru'atuhu xaqluhu lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko daan xantewoo kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di sidit gu rafet bu mu bokk kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna waaye la mu jafandu sukkandiku ci mooy diine loolu yi war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi mu doon jàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak suñu dund moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir bu ñu nee nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko muy jikko bu rafet benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp
ma di ci nettali ne maa ngi dem benn bis Europe, maa ngi dem Espagne. Yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte, waaye xale moo fa fekk nga xam ne xañ na ay atam wërta weesu fukki at ak juróom mbaa foofu lay toll. waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem lu mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj. yar boobu daf maa yéem ci ñoom lool, may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji ñun di ko jàng ci suñuy làmmiñ, ñu jëkkanteeg ñun ci jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci seen làmmiñ. loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax, waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi. moo xam ne nitu diine ki yor na ko, ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk, wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci nitu diine yi te ba nitu diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcc ñoom ñu war ñu jël ko delloosi ko teg ko place am. Sëriñ Tuuba mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yëpp ramadan la, mën nañoo wax ni bisam yëpp weeru koor la, bisam yëpp. mën nañoo wax sax ni bisam yëpp wala guddeem yëpp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor, te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën, guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri. te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yëpp laylatul xadr. jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke. te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli. kon ku am tawféexi dajeeg genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak borom dem na ba sunu borom defal ko guddeem yëpp dundam lépp mu barkee la ni laylatul xadri. ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla def ko mu doon ab dundam, def ko mu doon bànneexu bakkanam, mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaam, waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam. suñu borom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. wasa yi nit ñi xante woo mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. te Sëriñ Tuubaa daana ko waxtaane lu bari, daana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom, ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla. sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama gi, waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko, la sunu borom warlu ñu di ci kër di ko luññutu fu ñu toll. moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boromam, muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaam ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom, bis yépp ayit la ci moom. moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari ayidu, mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr, waaye sama bëccëg yépp feet la. makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottali si ko. soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam. buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam. moom jikkoom yu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu, ëpp na loolu. kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wi ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet. àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam.
buñ ko ne nit a jëf nangam te muy lu joonu du ko mukk di jàkkaarloog moom naa ko li tax nga jëf nangam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dina seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkko ca te loolu la ñuy tuddee sunna loo mu ci doon rek aw dégginam la mu dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi it mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xisatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonente bi yabal ñaari ndaw sayidna aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangu andil ma ko ba ñu demee ci béréb boobee jigéen ja ba ñu ko fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóor woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci xaatib ibnu abi baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg ñu jàngee bataaxel mu dégg xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naa fekk ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye da di dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñun ñëpp dañ fa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Quraysh ba ñu mën maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir serale ko seen xol waaye du ma ab yëf foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doon ko tàng diine ni yonente bi kii am naa fekk la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mënatu naa fekk ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamu doon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla dal na mbaa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu yi am rëcc lay doon te boobaa yàlla dal leen ko jéggal waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu Badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclaré def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax jiitu mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaatu bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobu bi loolu yi amee mooy qissatu Xaatib ibnu Abi Baltaha li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu ma ne daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon ders boo xam ni Xaatib dana ci jànge ña jamono teg moom danañ ca jànge waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kap yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox waxad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo
di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amuleen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñoo génne yonente bi ba mënatu ta nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal ko bundu xataal leen ñooñu warul leen a wutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna rasula wa iyaakum te dara wala lu ko lu weesu an tuminu billahi rabbikum mooy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génnee seenu yonent génne leen sunu borom ni ko nu leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ñoom waaye nag na ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko dara umum waaye nag mu ne wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawa as-sabil loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekkee mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ne ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu ko gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ngi leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu ne mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànn luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla bi mu wane ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqare loolu jël nañ ko ci Anas ibn Maalik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma ci wax lu tax nga def nangam mësuma ci ne lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy kamu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa bu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Maalik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yërëf makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab silla ci sili ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ko amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine lu baax lépp ci am xel lañ koy amee danañu taxaw tuuti jàngat ko ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji dañoo dund wax ji dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel
du mën a amu yiw te aw yiw mooy diine kon ba ci diine nit ku am diine xelam mu rafet lay takki waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw mu tàmbulee ci nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rek moo koy andi ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara ndax nit bu xoolee ak lottam ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb bu xoolee loolu xool lottu boppam ci dégg boppam xool lottu boppam ci man boppam am xelam dana ko puus ci mu xool moroom yi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp xool seenug lottu ci mbiri keneen ndax nit bu fekkee am xelam rafet na dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru joo xam ne bu ca wéeroo du daal bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru it du gis lu dul yàlla yàlla mi nga xam ne mooy kenn mooy kii aju not moo bind mbindeef yi di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal fekk amuñu woon mu amal leen jël ci fekk suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yëpp lim koy joo mooy wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan dara mënta am te àndu ca dara mënta nekk te àndu ca dara mënta sax te lu moo jublu mu sax bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci yàlla moomu wakkiirlu ci yàlla jooyal ay mbiram ci yàlla moo tax yëpp ay jàngale la yoo xam ne alxuraan moo ko jàngale wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin am na ci muminu aali firawna nit koo xam ne ci jamonoy firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad loolu nit ki bu xamee noonu boroomam jàppee noonu boroomam xamee noonu kàttanu boroomam xamee noonu lottug boppam xamee ko lottug doomu aadama yi dana ko joo ci mu wéeru ci yàlla dëgg-dëgg wéeru lu muy sàkku mu sàkku ko ci yàlla lu mu ragal mu sàkku ci yàlla mu jañal ko ko dana ko yóbbu ci dootu sàkkoo ci mbindeef lenn dootu geestu mbindeef ci dara wala boog saa buy xool nit daf koy xoolee bëtu germande akuk ñeewant xam lottug doomu aadama akuk doyadeem bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante moom nit ñëpp mooy taxawaayu dimbali leen waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara baa muy yaakaar ci mbindeef dara baa muy xaymeem ci mbindeef dara loolu tawhiid la boo xam ni war nañu ko jàngi ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la nit ku ñàkk la nit ku umpule la da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la doomu aadama ku ñàkk la doomu aadama ku umpule la te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne suñu borom daf ko saxal ci alquran saxalal ko doomu aadama bu dee xam-xam suñu borom li mu ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la kon li nu yàlla andil ci xam-xam jaare ko ci yonente yi tuuti la te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale li ci agsi ci noonu tuuti la li ci tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe loolu boo ko xoolee tàmbulee ko ca kaw ba ci suuf da nga ci xamee lottug doomu aadama xamee ci manki teg doomu aadama xamee ci tëleg doomu aadama ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg yàlla seet noo wéeroo ci moom seet noo jafandoo ci moom loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon la ko yàlla yónnee woon mu woo ko woote ko tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci ne Abubakar waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam yàlla dogal
yar ba wadd sax du wax nit ni ko jottule ma sama yar bi day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara bëgg nit ñëpp li muy seq ak ñoom mooy yàlla lay seq ak ñoom waaye ba ci jottule ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama loolu ab tawxiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu tawxiid boobu moom la suufi yu mag yépp déggoon lu ma waraloon lépp lu ñu am ci àdduna doyloo ko doyloo yàlla bu wóor doo leen seen ñuy yëngatu ci dara mbaa ñuy xëccu ci dara lu dul lu neex yàlla doo leen seen ñuy yëngatu ci dara lu dul jéem a xam la neexul yàlla ñu di ko jéem a moytu seen kem kàttan doyloo la ne ca loxol seen borom waxuma la sax ñuy seet la nekk ca loxo yi nit ñi waaye li ci seen loxo sax duñ ci am siqa duñ ko doyloo ngir danañ xam ni nit ki amul dara mënul dara ki nga xam nag dem na ba li ci loxoom sax doyu ko xoolut lam yor la fa yàlla képp lay xool ngir xam lu ñàkk gu loolay ñàkk a jeex ak xam gum xam ni lépp lu mu yor day jeex loolu moo waral ñu doyloo la nekk ci loxo yàlla ba fàttali ci seen loxo fàttewaale la ci loxo yi nit ñi loolu yóbbu nit ñi ci ñu am ci ñoom cofeel ba àttan lépp lu ñu amati mën a ñëw sotti leen ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko nu may def ba yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ni ko boo dëddoo adduna yàlla bëgg la waaye nit ñi boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la kon nit ñi seenu cofeel mi ngi takku ci nga bàyyee leen la ñu yor sunu borom it ak cofeelam mi ngi ko tënk ci nga dëddu adduna te jublu ko mu jëmi ba kon ñooñu ba ñu wéralee seen diggante ak seen borom ci jafandu ca bu wóor a wóor moo waral yàlla sopp leen def ak cofeel ci xoli nit ñi nit ñëpp mën a jël lañu am ñëw sotti leen ko ci lu dul seenu sàkku ci lu dul seenu bëgg ci lu dul seenu bàyyi xel kon loolu mooy déggin wi suufi yu déggoon am na ci ku def ay bayit di wax ne laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi diini bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara ndax loolu dafay manquil diine daa cay teg ne wastaxni bi diini an dunyal muluuki kama staxnal muluuku bi dunyaahum an diini na nga doyloo diine bàyyil fi buuri adduna yi seen adduna na buuri adduna yi doyloo adduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen adduna boobee bu leen ci soxal dara daal ca teg ne inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min albariyati miskiinu mi miskiini mu ne lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét yi ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la baayam la yaakaar te baayam it tenewu ko tawxiid boobu moom mooy bi al Cheikhul Xadim déggoon jëfandikoo ko depuis mu wàcce ci kaw suuf kenn mësu koo nattalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul xam-xam bi muy xamee boroom li muy sàkku ci xam-xam diggante moom boroomam lañ xam ci lu mas a ittewoo ci nit waaye leneen mësuñ koo xam ci moom ci lu muy ittewoo ci nit mësuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal yàlla ba ci boori àdduna yi gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru ñu am kàttan rek ñu néew doole lañ kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ seen mbiri bopp sax tëna leen moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer moom gis-gis boobu la amoon ci boori àdduna yi moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ñu jox ko ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa buñ demee ba gis loo xam ne dañ koo war a woy nga woyal ko mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa ab yonentam tel waxe xasida gu yénn googu muy xaalu liyar kan li abwaabi salaatiin mu ne ñi ngi may wax ne ma jàngal jëm ci bunti buuri waa xus jawaa isa toox nii kullama xiin boo ko defee di da nga am ay may yoo xam ne dana doy ci waxtu wu ne waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man leen man de sama borom doy na ma
te doyloo naa ko wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine daal ca teg ni annani ufawidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajisa al masakin nan laay faga samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ne lottu nañu ci seen mbir bopp kem lottu miskin yi aw kayfa yabaasu nii hubbul xutaami ala jawaari man duuruhum rawdu shayatin wala bëgg poñetum adduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante noonu mu daan doxee loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem jikko jooju it la leen daan yare ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ Darou Assane Ndiaye wax na ko ni ko diir bu ma jébbaloo ci sëriñ Tuubaa ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam lu may digal rek ak jaamu yàlla lay doon ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu yàlla lay tekki ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk lu ma digal rek moo ko xoolee ak jaamu yàlla lay doon ma xamante ne kon yoonu murit mooy ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa danañ jànge ci moom ak dëggu dafay lu am solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax te mbaax mooy yóbbu nit aljanna wax na nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa yàlla mu doon fa siddiq jàppe ko siddiq te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca karnab dëgg ba bu doonoon njuumte sax njuumte dañ koy jàppe dugal ko ca karnab dëgg ba waaye daan moytu ndikuloo fen mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore te kàccoore dafa yóbbu nit sawar nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp dafa jum wax dëgg waaye dafa jubloon a fen Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw dëggu ci wax dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at dëggugum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dund bu àddunaam la ak dëggugum dëggu moo ko sabab ndax bañoon na lu dul noona wax lu dul noona bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee attaqiya ci diine nga xam ne diine nangu na buñ la naree ba ndoxataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddi mën naa wax ña koy weddi loolu ni leen weddi naa wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xol du ko wàññi dara waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk ndax la muy xool diggante ak boroomam moo ëpp ci moom ab dund moo gën a foor ci moom dund te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatu dëgg moo waral ñu exil ko yóbbu ko Gabon mboolem bu ndoxataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw ak doon si indi na la luy niru aw yiw rek lay indi ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam woo ay du aw ay waaye fenit du indi lu dul aw ay doon si aw yiw la la indi ci li ñuy gis ci kaw wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam yiw woowee du aw yiw kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak doonte la cay gar bakkanam ci la muy dëggu loolu mooy dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa war koo jànge ci ay melokaanam war koo jànge ci ak gamam yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko wa'lam anna maa asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa maa axta'aka lam yakun li yusibaka nit ki bu ak ngëmam àggee ci moo xam ne lépp lu ko jot yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk jot dana sax ci ak dëgg jéem a wér ci li nekk nit ki bu xamee ni lu ko mooy yàllaa bindoon ni lii du ko dal waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko bu fekkee tax boobu nekk na ci moom mu gëmee ko noonu dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daan yàlla mën ko ci fekk ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ ko war a jàng ci moom
muy dëggu googu. ci mujjug njaareem sëriñ Bachir mi ngi nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ne dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab yi waaye mbokk yëpp takkatoo ne nañ jàppale suñu mbokk ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ te mbokk yëpp takkatoo nañ jàppale kee ba mel ni ñu nekk ci dëgg waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Serigne Touba ci ak dëggu da leen ni jëmmi Serigne Touba moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk mi moo nekk ci dëgg bu boobaa dinaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg ma bàyyi li ma jàppoon waaye ba ñu demee ci Serigne Touba bañ ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bunduxataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam sëñ bi dañu leen lu ma seere lu ma xamut lu ma seere lu ma xamut la leen wax li mu ne du seere lu ma xamut ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru da leen ni mbokk mii dafa jege Serigne Touba ci ak bokk te Serigne Touba gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si jiitug jaan te kii jege na ko jege koo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu leer ci ni wax dëgg ñoo ko tooñ waaye moom defut lu dul noona waxu ko léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Serigne Touba ci noonu boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxo mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jàngee ci moom jëmmi Serigne Bachir ci boppam di nettali mooy itam ay taalibeem da ci am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon nee na biñ ko woo mu war a wuy ji dafa dem ci Serigne Touba wax ko waaye Serigne bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon lañ ma laaj te xawma ko ma ne leen xawma ko loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu war a na am kon Serigne Touba ci occasion weer koor wi dana ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañ rus ak bañ a gàccee nit ak neex a àndal yu yëpp nii dañ ciy occasion ne ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo kon ñu daaneele xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi chahri ramadana ama al sasin mu wax ni suñu borom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen mbégte moom yi bachara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi chahri ramadana ama al sasin muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi ci la defe woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte ma mu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko mi ngi tàmbalee xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci wor daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fil xubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rëy teg te ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñ borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ne kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw suñu borom seereel na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer bi di taxaw guddi yi suñu borom seereel na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la wax xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil nu mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim mu teg ci ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañu am seeni mébét yi ñu mébétoon ci àdduna yëpp yët ànd ak daraja alaxira rudda li xayrihim azaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu borom dana leen sori lan mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinaar
rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñuy julli ci biir woori koor wi sunu borom dana leen ca jariñ li gën a màgg madda lahum mun an nufuusil baaqi mun yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan médét zul aradina sab'i wal tibaaxi te yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana as-sawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonob koor ba nit daan woor